mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina yéen waa YouTube yéen ñi safoo Tapha di ko béggee di ko seetaan di ko kontaane donc Tapha dafa ànd ak yéen tey ci micro trottoir parce que koor gi dugg nañ ci jàmm ñu ngi koy waaye terminé ci jàmm donc du ñaan suñu borom jéggal ñu bàkkaar yi 30 épisodes nag la Tapha pare woon pour ànd ak yéen les 20 premiers ay sketch lañ dañu bëggoon yeneen 10 dernières yi ñu ànd ko yéen posé leen ay questions duggal leen ci biir dëkk bi lépp loo xamante ni yéen a ngi woote xamoo leen ko war a comprendre leen ko ci biir koor ñu lijjanti ko gëstu ko faram-fàcce ko ñëw tegal leen ko donc yéen ak Tapha ay question du jour bi mooy lan moo waral laylatul xadri yéen ak Tapha dañuy ànd dugg ci biir gars yi xool posé question lan moo waral loolu noonu pare ngeen ñu dem sama cameraman bi topp ma salaamaaleykum ziar naa la mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax tur bi naka la Basirou ok Basirou Tapha Faramareen dafa ñëwoon pour poser la question tey ci koor gi maanaam dama bëggoon a xam laylatul xadri lan moo ko waral lan moo tax ñuy def laylatul xadri lan moo ko tax a jóg. waaw laylatul xadri moom buñ ko waxee rek comme ñu ne promotion boo naa joxee promotion. ñu yokk baat bi tuuti. waaw maanaam dañ ne bu Orange joxee promotion. waaw bonus bi day dem ba xam jour am na jour boo xam ne bonus bi mën nga si jënd connexion mën nga si def boo collectif maanaam mooy guddi gi gën ci guddi laylatul xadri gën a màgg ci guddi gën a màgg ci guddi mooy laylatul xadri. léegi moom maanaam li ko tax a jóg carrément lan la exact lan moo tax laylatul xadri am waaw. maanaam bis la boo xam ne si liñ jàpp quoi. maanaam bu fekkee moom nga tombé ma ngaa leen tànn rek moo tax ñu moo war a kii am bisu laylatul xadri bis boo ko tombé bis boo tombé bis boobu moom boo si tombé ñu dinañ ñaan lépp day boobu sa yoon àddina leer na ndax ñu daal si li ma gën a jàng. d'accord kon gars yi yéen ak Tapha Faramareen dama tey bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi dañuy demaat feneen xool ñeneen gëstu ko monté leen indil leen tegal leen pareeguñ de ñoo ngi ñëw. salaamaaleykum waat wax waxaat du bari wax ah en fait yéen ak Tapha la encore ba tey même question bi lan moo waral laylatul xadri ñu fekk at fi beneen Baye Fall mu yor këllam at ko tuuti gars yi gis ko mooy gérer café gi fee jëlal ma café gi ñëw ne. ok léegi soo waay siyaar naa la tur bi naka la Ibrahima dama bëggoon xam lan moo waral laylatul xadri waaw delloo suñu bopp ci yàlla gën ko màggal d'accord delloo suñu bopp ci yàlla gën ko màggal moo waral laylatul xadri moo tax a jóg bis bi ok jërëjëf tur bi nga ni naka la Ibrahima siyaar naa la kontaan naa. mbokk mi xarit am lu jàmm ak réseaux sociaux rawatina waa YouTube yéen ñi safoo Tapha Faramareen damay jël si di leen wax ni bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ba tey ñu ngi ci question du jour lan moo waral laylatul xadri ñu ñëw fekk at fii beneen kilifa bu taxaw kilifa gi siyaar naa la baa ngi ci jàmm bu baax en fait dama bëggoon poser benn question dama bëggoon xam lan moo waral laylatul xadri waaw déggu ma ok ñoo ko déggandoo mbokk mi xarit am di jàmm laaj naa ko lan moo waral laylatul xadri nee na ginnaaw suba ok bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi yéen ak Tapha la. d'accord yéen ak Tapha la ba tey yéen a ngi biir Parcelles Assainies unité 16 même question du jour lan moo waral laylatul xadri ñu ñëw fekk beneen frère mu toog frère siyaar naa la. siyaar bu wér maa ngi jàmm baax. tur bi naka la. Doudou. ok Doudou dama la bëggoon poser benn question. Doudou Tapha Faramareen dafa bëggoon a xam lan moo waral laylatul xadri lan moo waral guddik laylatul xadri. guddik laylatul xadri moom. waaw mënu ma la cay wax dara. ndax xaw ma ci dara loolu rek la am moom lu may wax ma xaw ma ci dara mënu ma la cay wax dara. mënoo maa la ci loolu dara. non man xamul lu koy indi. ndax yow xamoo ci dara. non xaw ma ci dara. waaw ndax xaw ma ndax am woor gi may woor sax ndax mu baax na wala baaxul man. waaw koor gi moom boo ko defee ni ko yàlla suñu borom waxee. baax na xaw ma nag booy def leneen loo xamante ni yow rek yaa ko xam. non mais bésub guddig laylatul xadri. yow xamoo ci dara. non mosuma ci xam dara lan laa ci xam moom dem lekk si tuufe yi ñëw toog. dem nekk ci tuufe yi ñëw toog. waaw ñoo ko déggandoo ah kontaane naa leen. soo waay kontaan naa leen. jaajëf waay
ak réseaux sociaux yéen ak Tapha Faramareen la ba tey comme ni ma la ko waxee woon ñi ngi biir Parcelles Assainies unité lan ñi ngi unité 12 ci même question bi question du jour mooy lan moo waral guddi Laylatul Qadr ñu fekk fi benn grand mu taxaw kilifa gi ziar naa la maa ngi jàmm baax alhamdulilah ok kilifa gi Tapha Faramareen dafa ñëwoon tey pour poser la benn question dama bëggoon xam lan moo waral guddi Laylatul Qadr xam nañ loolu. waaw Laylatul Qadr mooy guddi gën a màgg ci koor gi. mooy guddi gi gën a màgg ci koor gi. waaw guddi gën a màgg ci koor gi. waaw sëñ Bamba jàppoon bis bi mooy suñu bisu xare daal. bis bi sëñ Bamba jàppoon ni. mooy suñu bisu xare bis boobu mooy suñu bis boobu te ñu gën a fonk. moom lañ gën a fonk ci weeru koor. ci weeru koor mooy Laylatul Qadr mooy guddi Laylatul Qadr. d'accord waaw donc loolu moo waral ñu koy heure bu ñëwee. ñu koy feete di ko màggal. waaw di ko màggal bis bu rëy la. d'accord chaque année dañ koy màggal kon ñu gën a màggalee. d'accord heure bu ñëwee dañ koy màggal. ok gars yi yéen ak Tapha la ba tey ñoo ko déggandoo dans ce cas dañuy dem feneen xool ñeneen indil leen. mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina yéen waa YouTube yéen ñi safoo Tapha di ko dégg yéen a ngi ak Tapha ba tey biir Parcelles Assainies unité 9 même question du jour lañ àndaat ak yéen muy lan moo waral guddi Laylatul Qadr ñu fekkaat fii nii beneen bureau ci café gi kilifa gi siyaar naa la tur bi naka la Moustapha ok Moustapha dama la bëggoon poser benn question dama bëggoon xam lan moo waral guddi Laylatul Qadr lan moo waral ñu koy màggal chaque su ñëwee waaw ñu wax bu baax tuuti mais jour bu sell lañ ne quoi. waaw yaa ngi gën a xam mais daa xam ne yaa jógee maa yor nii. guddi yeneen bi la quoi yaa ngi gën a xam. bu la gars yi di ko màggalaat waaw yeneen bi nu ma taa yow Babou daa mel ni gaañ bi nga ko mën a missionné de. Cheikh guddi yeneen bi la waaw non yow li ngay wax noonu baax na continuer nga ni. xaw ma compliqué quoi. daa xaw a compliqué mais guddi yeneen bi la nga ni. waaw d'accord léegi guddi gu màgg la. ak lan yaa ma gën a xam léegi ci la lan di xew. si la gars yi si la lépp si la ñuy affaire yu bon yëpp di génn quoi yaa ma. la affaire yu bon yëpp di génn. non astafurlah affaire yi. ok comme ni ma leen ko waxee woon rek mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina waa YouTube yéen ñi safoo Tapha Faramareen di ko bëggee ñu ngi sama biir koñ tey ci même question muy lan moo waral Laylatul Qadr ñu fekk fii nii benn copain mu taxaw mais daa mel day wuyu téléphone mais su ma ñëwee dama koy ñaan mu may ma man la Faramareen frère ziar naa la waaw baal ma kii la ok copain dama la bëggoon poser benn question avancé nii tuuti ok dama bëggoon a xam lan moo waral guddi Laylatul Qadr bisu guddi Laylatul Qadr lan moo ko waral ba chaque année ñu koy màggal. gaa yi nga màggal. ci la alxuraan njëkk a wàcc. ci la alxuraan njëkk a wàcc. waaw. moo tax gaa yi nga màggal. moo tax gaa yi di ko màggal. mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina yéen waa YouTube yéen ñi safoo Tapha Faramareen di ko bëggee mi ngi biir koñam newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi la même question du jour mais bu leen fàtte yéen ñi may bëggee YouTube temps yi dama am scooter caabi baa ngi nii topp ma. daa nga ni man dafa laaj seen noonu sama caméraman bi ñëwal yow. salaamaaleykum. soxna si na nga def. maa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah dama la bëggoon poser benn question n'est-ce pas yaa ngi ci koor gi yaa ngi woor. waaw ok léegi dama bëggoon xam lan moo waral guddi Laylatul Qadr. dama bëggoon xam lan moo waral guddi Laylatul Qadr lan moo ko waral lan moo tax ñu koy màggal. lan moo tax ñuy màggal guddi Laylatul Qadr lan. ñoo ko déggandoo mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux yéen ak Tapha Faramareen la ba tey biir koñam comme ni ma la ko waxee woon nee la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi même question du jour ñu fekk fii benn grand frère. grand bi ziar naa la. tur bi naka la. Moussa Fall. ok Moussa dama la bëggoon poser benn question. dama bëggoon xam lan moo waral guddi Laylatul Qadr lan moo ko waral. waaw guddi Laylatul Qadr moom ñu xam ne li ko waral. parce que dañ ne weeru koor. dafa am guddi goo xamante ni si biir guddi yi. moo gën téeméeri guddi boo leen boole. ñu ne yaakaar ne mu nekk mu jëlee guddi Laylatul Qadr yi gars yi nañ ko seet si fukki fan yu mujj yi. fukki fan yu mujj yi ñu ne nag nañ ko xool si yu tool. guddi 21e guddi 23e guddi 25e guddi 27e guddi 30 guddi 29e waaw ñun nag donc ñun ay tijaan lañ si rarement lañ ne nañ ko natt si guddi 27e jour bi mais comme tey waaw tey nag ñun nag ñu ngay màggal ko si koñ bi waaw du si sàkku nag xam nga yéen ñoom ngeen teew incha allahu rabi waaw mu nekk guddi goo xamante ne daal moom la ñëpp di wër waaw parce que boo ko dajeeg moom daal wax dëgg fa yàlla mën na ne sa aajo faju na daal fii ak àllaaxira waaw
d'accord xaw ma lan moo leerul mais loolu leer na donc kon Moussa kontaane nañ leen bu baax ok jërëjëf gars yi ñoo ko déggandoo baaru commentaire bi yéen a ko moom mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux yéen ak Tapha Faramareen la comme ni ma la ko waxee woon ba tey mais yéen a ngi biir Kodiama ci café gi ici c'est Fakhlane ah jëmm ci toog moom lañ naan Mame Baye Fall kilifa gi siyaar naa la ok kii nii moom mooy Mame Baye Fall borom café gi fii nii boole njaboot ak gaa yëpp Baye Fall dama la bëggoon poser benn question dama bëggoon a xam lan moo waral guddi laylatul xadri lan moo ko waral aji faat yaa ngi fi billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani laylatul xadr de moom boobu ci laaj dinaa sawara wax mooy guddi gi gën ci guddi gi min alfi shahri tanazalul malaikatu wa ruuhu fiha loolu mooy laylatul xadr mooy gën ci guddi gi gën ci guddi yi guddi googu nag malaaka yi danañ ci wàcc guddi googu ñu ngi wax ne rawatina jullit maanaam bu ko kenn neenal lu ci waay man nga def ko ci guddi gi barkeel bu mu barkeel muy salaatu ala nabi bu waay man ak astaghfirullah al-azim bu waay man loolu mooy laylatul qadr tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa loolu ku ne xam na ko beneen bi ci topp mooy guddi googu nag ëpp naa nelaw wala ëpp naa jaxasoo it maam jaxasoo bu ngeen ko déggee mooy yàlla daal ëpp naa jaxasoo ndax guddi yërmande la te guddi goo xam ne ni ku ci teew ak fañ koy teewee nga def ci lu baax wax ci lu baax yàlla dana ko def ko ay xéewal yu bëree yoo xam ne nii daal maanaam bonus la boo xam ne nii daal day ëpp bu dee 100% moom day def 300% wala 100% yaa ngi dégg loolu daal mooy laylatul qadr min alfi shahr. ok gars yi mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux comme ni ma leen ko waxee woon yéen ak Tapha Faramareen biir koñam dégg ngeen réponse Mame Baye Fall noonu la war a du noonu ci baaru commentaire yi yéen ko moom Tapha mi ngi leen di déglu mais pare guñ dañuy daal di dem feneen xool leen indil leen man ak yéen tey mais dans ce cas dañoo fekk fii nii benn soxna mu taxaw soxna si na nga def baa ngi ci jàmm tur bi naka la Séni ok Séni dama la bëggoon poser benn question n'est-ce pas yaa ngi ci koor gi te yaa ngi woor ok léegi dama bëggoon a xam tamit Séni lan moo waral guddig laylatul xadri lan moo ko waral baax la daal dañ ci dina sàkku jullit jaamu yàlla mooy sécurité loolu taamu nañ ko ci d'accord gars yi ñoo ko déggandoo sama biir koñ la sama koñ amul nilaar ba tey lépp lu ngeen ci xam rek yéen ci baaru commentaire yi Tapha Faramareen ni mu leen di déglu